salamaleekum awka sonko la ma ngi len ni len ziar journaliste yi tay ngeen wañi sen gala ñu dem len khalifa jaxate li motax boy yi di len saga ngeen diko jël saga yi len gonay saga diko tek ci deru ousmane sonko bi khalifa jaxate ñepp xam nañu yow journaliste corrompu nga ñepp xam nañu yow aji sar da nga ci affaire histoire aji sar da nga ci am lacc ndax yow def nga tout pour affaire aji sar nga jema def faveur bi ci côté aji sar khalifa jaxate yow gatchel nga journaliste yow khalifa jaxate amo leçon boy jox kenn benen bi moy khalifa jaxate gennel ñu benn vidéo xam nga tok ci sa télé di fenn ta journaliste dañ la da ngay dem ci éthique ak déontologie amul benn bo ci dox yow da nga gatchel journaliste gatchel nga journalisme gennel ñu benn vidéo bu Ousmane Sonko massa wax né musa dem suite beauté xam nga journaliste lu muy wax lu né da ko wara tek ci preuve gennel ñu preuve bi kon bu ko défé ñu bayila mais gennelo ñu preuve doul yi ngeen ni ba gis nga Ousmane Sonko di ngeen ko may jamm di ngeen ko yabbi seen jukkey dem ji ngeen nekk ngeen wara ba li jukkey dem la japp doomi jambour siñ ko fang japp doomi jambour siñ ko fang yeen ak wa futur media bu ngeen ko manona seddo da ngeen koy seddo ne ko tuffet lek waye Ousmane Sonko ko lek du res na len leer jëm len ko bëgg wala ngeen supporter ko ngeen lek khalisu Macky Sall ta bayyi Ousmane Sonko mënon len ko gat depuis combien de temps ngeen nek Ousmane Sonko diko diaboliser diko yak téwul élection yi dial gis ngeen liko yalla jox du ngeen muñ ta nopaliku ta xamne yalla faru len yalla andut ak yeen Ousmane Sonko mënu fexé ba Ousmane Sonko affaireu Adji Sarr bi ñu tejj ko ci duul baaxul ta journaliste bo xamne si ni mi ngi woté wo dayo bi ngay woté du mëna duul baal sa duul yi nga nekké fen baaxul benen bi moy buñ faté affaireu Adji Sarr bimu amé ñu doon interview Adji Sarr ca bu ñëk ba yow Khalifa Jaxate ci nga bokkon ñan moy journaliste yi ñi jëlon ben yiñ seppoon yobul len Khalifa Jaxate yow ñoon ci ñoon nga bokkon moy ñiñ casting yiñ defoon yow la won ak wa leral ak ñoñu non ci lañ bokkon kon yeen bu ngeen taxawé nga tok na né da nga yaq Ousmane Sonko tay ji ni duñu bet de yeen ñi nga xamné yeene dem di déglu ay immédiat ay TF mak ay RFM bu dé da ngeen bëgg cardiaque dem leen gën déglu leen dañ leen cardiaque lo gratuit ndax ñoñu ay fake news lañu joxé ay mauvaise information lañu joxé romb leen fa ngeen dem ci internet ba fofu la information yu bax yi di génn ñoñu duul xamuñu ko xam la lañ xam fenn ak duul ak jaxase manipuler yaq deru askan wi gatcha motax journaliste yi joge international ñew di joxe information yu réel yi yeen ñi nga xam yeen ne ci digg dekk bi di wax olof mëna dugg ci fi information bax bi nek ngeen nek di joxe information yo xamne kenn gëm ko ci Sénégal ba leen duul ta ngeen ba fenn Ousmane Sonko musta wax ne musta dem suite beauté gënal ni vidéo bu mu ko waxe ta ngeen ba duul yi